dëgg la mbër day entraîné. mbër day entraîné. day entraîné. mbër day entraîné. waxee père. waxal lan la xew seen toolu maam ñu ñëw. ndeysaan tool bi tey Modou Lo bay na ko. ma ne tey Modou Lo bay na ci kaani. dañu bëgg li ñaar rek fii jaamagal la woon dañuy xaanju rek naan Pikine Modou Lo may ma waay le roi des arènes le double roi des arènes est là. dafa leer le double roi des arènes est là Franc may ma le double roi des arènes le double roi des arènes nuyu naa la looy wax pour Ibakan TV un mot rek un mot le double roi un mot seulement le double roi des arènes un mot voilà le double roi des arènes un mot ay champion pare naa si nice merci merci jërëjëf jërëjëf sama gars yi Franc nee na ko doxalal Franc nee na ko doxalal Papis un mot Papis waxal ak man waaw loolu lay jooy lamb du Pikine dëgg la wax jee bare ak ñee bare mbër day entraîné ba. mbër day entraîné ku la ñaamoo si des. mais barki Serigne Touba moo dëgg mbër dafa fooy yàlla ki la fooy kii dama ko maawa ama du dara nga tànn ko bare yàlla ko yàlla dimbali muy entraîné askan bi wax dëgg ko yàlla ngir Sonko ba muy jox ba rek la ñuy toog mais lii affaire de gox la lamb la sus amul conseil amul kala wallahi azim ama amul kala na entraîné ñoo bu kala fuuf ama na entraîné ko xamal wallahi azim bu jël mo lo mag bu dàq day koj waaw Modou da leen jël si lamb fuuf ama cardio la defal cardio defal cardio Arabie Saoudite dañ ko préparé Arabie Saoudite yàlla ko lañ ko préparé Arabie Saoudite ak côté bi ak fee Tchad dem nañ ba Tchad dem ngeen ba Tchad yow foo dem père waaw lamb dafa am lamb du wax lamb liggéey la ak entraînement ak teel a tëdd ak fonk ay nit fonk say waajur loolu mooy lamb dem na ba voilà dem na ba Kuwait dem na Modou rek lay topp Modou Lo borandel bi Géna mais Pikine lu ñuy reeree tey mais Pikine lu ñuy reeree tey combat bi combat bi Arabie Saoudite dañ ko préparé ndeysaan Arabie Saoudite mais Pikine lu ñuy reeree tey ndeysaan Arabie Saoudite dañ ko préparé na réer som la Lacrymogène yi jóg na Modou Lo ngi na la di dem fii laa mën a yem fii mooy frontière bi sama mbokk internet Ibakan TV fii mooy frontière bi fii laa yem ak yéen ñu def noonu ba dimanche prochain diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine beneen mbëru Pikine mooy ñëwaat diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine mais grand da nga sedd de lu xew ah grand da nga sedd de te Jambar da nga sedd de mais lu xew xanaa tey doo reer mais sa mbër lu mu def ba daanu sa mbër lan la lu xew tey xamee woo Modou Lo nga àndal looy wax ci victoire bi kontaan rek ndeysaan looy wax Ama Baldé di ko félicité rek waaw di ko encouragé rek waaw d'accord jërëjëf mu waajaat ndeysaan xaaral ma dem boor bee am na ñi ñëw de ñi ñan la am na ku ne oo de grand nuyu naa la grand looy wax ci combat bi da ngeen sedd de lu xew seen mbër daanu mais loolu mooy sport lu ban heure la Ama Baldé def ci combat bi waaw lamb la rek lamb la chef nuyu naa la Iba na nga def maa ngi fi rek looy wax Iba lamb dekki na lamb dekki na gis nga Iba waaw lamb ji ku ci bëgg dara da ngay entraîné da ngay entraîné gis nga sëriñ si waaw dañuy naxaate ku ci bëgg dara da ngay dem ci géej gi nga entraîné affaire bi mbeex mi la de mbeex mi la entraînement la nag dëgg la waaw jërëjëf
soxna si Modou Lo kase. soxna si nuyu naa la waaw fay naa la Iba. soxna si ziar naa la delloo ziar. noo dundee combat bi tey ii xanaa kontaan rek. sa mbër a daan way sama mbër moo daan. kon tey misu ngay réeree sama mbër sama doom misu yi kay pare na moom. pare na fi mu ne nii xale yi man rek la mais ñuy xaar. ban taxi laay jël mu yóbbu ma ma réeree ji kaay ma foofu yóbbaale la. da nga may yóbbaale dañ dem nga mais lay reer. wax Modou Lo nan nga gisee Modou Lo non Modou Lo. dama kontaan ci moom. waaw wax dëgg yàlla mbër la. am na jom. Waaw. am na fula am na fayda. ndeysaan gis na ne. nit ñi dañ ko bëgg. Waaw. te du rusloo ay supporteram. dëgg la xamoon naa ne bés bi. nii rek lay demee. nii rek lay demee macha allah neex a faral dimanche Modou Lo ca kaw ca kanam. double roi des arènes double roi. roi 2 fois. 2 fois macha allah. couronne bi moom 2019 2023 2023 macha allah yal na ko te yàlla. 2024 da ngeen di ñëwaat fii dañuy ñëwaat fii bërewaat. labbaliwaat labbaliwaat yóbbuwaat couronne bi. ci incha waa allah Pikine ak waa Parcelles fu ñu jëm macha ak allah yal ñoom na ko soxna si noo yàlla tudd may ndam man maa ngi tudd madame Sarr Aïssatou Bari. Aïssatou bu Bari Lonase. ndeysaan kontaan naa trop ci Modou Lo. waa defal publicité Lonase bu la neexee waaw ci Bakar Lonase TV. kontaan naa ci Lonase maa ngi nuyu waa Lonase yëpp. di nuyu Directeur ba. suñu nouveau directeur général. waaw di kontaan ci moom di bëgg ci samay collègues. di kontaan ci ñoom di leen ñaanal yàlla. ay promotion. ca kaw ca kanam ci lu baax. jërëjëf madame macha allah jërëjëf madame Sarr. waaw kay jërëjëf. jërëjëf nga boole ma ak directeur ma am publicité nag. amul ñëwal. ma Iba Kane TV directeur am bu ci bees la. macha allah mu ngi jàppale personnel bi. bu mu ñëwee ba léegi macha allah. sponsor rek laa bëgg. ñëwal boo ñëwee boole naa la ak Cheikh Anta. te sama mbokk la sa mbokk la. dëgg la ñëwal ma yóbbu la. jërëjëf madame Sarr Cheikh Anta. maa ngi gisee victoire bi tey. waaw mais di féliciter le roi des arènes Modou Lo di encourager Ama Baldé lamb ji vraiment li ñu doon séntu yëpp am na neex na te loxo jógut bal tàkkul benn problème amul si lamb ji dëgg la léegi nag leen xaw a ñaawlu mooy li am ci lamb ji te loolu yàgg na si lamb waaw gis naa ko waaw yërmande ko jàpp rek mu def loolu Naar Touré ak Gambien waaw rakam jawa ndeysaan loolu yàgg Ousa Sow Sil Baldé dëgg loolu la yàgg na si lamb loolu du dara dañ koy encourager moom Ama Baldé di ko champion la ndax vraiment taaral na bés bi fecc na mu neex bëri na ñi daan ko dëgg la amaan na combat le 7 janvier yàlla na ko ci yàlla yóbbu ak jàmm di féliciter le roi des arènes Modou Lo le double roi 28 juillet 2019 la ko jëloon ci Eumeu Sène 5 novembre 2023 5 novembre 2023 mu mu jëmaat 1er janvier 2024 lépp di Pikine mu jëm le 1er janvier diggante ak Boy Niang mu war a dugaat Pikine mu nekk combat bu neex di wax daal kontaan nañ ci làmb ji di féliciter promoteur bi di encourager waa Pikine di ndax Pikine ñun Pikine ak Parcelles benn la rek waaw Pikine moo jur Parcelles dëgg la ndax Modou Lo ñoom yaaram ngi yàgg nañu woote Kipaaru Falaye Baldé làmb daal ñu ne daal ñu ngi féliciter daal di kontaan daal ci bis bi daal macha allah di gërëm Kañi production macha allah jër na ay biir yu bare may ko ay amateur pour ñëw seetaan Kañi production sama waaj kenn du moom